looy def. am fi soxla ci yow moo tax ma ñëw tey suba ba ma xëyee dama demoon hôpital ñu def loo ma ay analyse def loo ma ay rajo convoqué la yow nee nañ yow la concerné kon suba rendez-vous ñu daje hôpital. yow say analyse ak yow say rajo man laaj man noonu ma ci sama yoon man ëmbalu ma la moom mës a ëmb lu may doyee analyse ak lu ñu may convoqué man lu ma docteur bi di doyee lan la man lu sama yoon. loolu wax ji suba la subaa nga wax ko foofu rendez-vous demain di nag convocation la te dañ ma sant naa ko indi. baax na dinaa ci dem mais li ngeen di bëgg laa dul def duma ko nangu tey duma ko nangu ëllëg fa nga taxawaaloo ba ëmb nag danga fay dem nga lijjanti loolu mën ngaa dem sa waxu ëmb moom sanson la ci yow nga di ma ko wax yow toogal ba gis doom nga doog maa wax waxu ëmb wuy ji loolu moo gën si yow sama bari na. acca fay taxawaal buy bëgg a dee ba pare ñëw fii di sonal nit ñi di wax ju kenn xamul leen taxawaalu ba waaye dinaa ci dem bu ngeen da ngeen yaakaar ne man dama dof wala dama nekk ngaa ko ba mooy loolu mun leen fexe ba ma nangu doom bi ñàkk fayda bay bëgg a dee. taxaw. xanaa balaa ngaa ne taxawal. nga nuyu ma man nuyoo ma yow sa patati bi nga nekkee si dëkk bi di jaay neex yow ma ñëw di la tegal ay amour nga naan ma non sëyeegu ma pareegu ma sama copine lañ jàpp nangam sangam yow naka te mbaraankat bu mag nga dégg maa ngi la romb yaa sa vaurien boobu noonu yow kii yow boo demee bay jënd war nga ma jëndee keneen ku dul kooku yow da ma bett. may da ngay accusé wala. accusé ma la jàpp. sa xalaat ndax na la waaw xam nga dèjà nee nga danga maa gis nga kooku maa ko wër waaye yow nag moom dangaa topp sama ginnaaw di yappar yappar yi. ah bon waaw. ok ma lay arrangé ngay dérangé wu sama kaw. maa ngi soog a comprendre ban facette nga yor waaye kon da nga doon jaay bandi nga tourné aussi di namoo lool kon li may topp sa ginnaaw bi di daw da nga ko doon tiitaroo mais naa la xamal benn affaire xool ma fii gis nga man ni may toppee si ginnaaw di daw noonu la 1000 jigéen yu la dàq foofu gën la jonge ëpp la lépp toppee sama ginnaaw di daw. ku mel ne man nii. ma ne xool ma bu baax xoolal si suuf ba si kaw ba xam man ndur naa la góob la xool ma bu baax. yow laa war a wax. xool ma kaw ba ci suuf. yow xoolal yow ku ma bett nga kii am tegoon naa ne xoolal keneen nga may jëndee pour vaurien bee mais du ma la wax dara gis nga fii dootuma fi tegati sama tànk. li nga teguma la ko ba tay de. yow amul lu may wax ak yow amatuma lu may wax ak yow parce que da nga ma bett da nga ma décevoir. woyoo man ko am personnalité daal tegoon. koo xamante ni nii du génn ak n'importe qui. mais te xale bu ndaw de waaw pour yow nii mais te xale bu ndaw buy wax xaw ma dangay làq xaw ma dangay lépp dangay maa la gis nii comme ça kee maa ko wër mais yow waruma la topp sama ginnaaw nag mais te xarum yaa. man maa topp sa ginnaaw. waaw dootoo ko gisati. lu la ngay xëy. ku topp sa ginnaaw yow dootoo ko amati bis ni ki tey yow tekki woo dara naka de dama la doon sagal kese ndax li nga nekk sama xaritu rak mais gis nga à partir d'aujourd'hui wax nga wax loolu jeex na. yow xam nga foo yappar say xarit rek boo newul sa xarit rek ne si sa xaritu mag jàppee noonu sa àddina. ah bon waaw. yow duma la wax dara duma la wax dara dinañ gisante waat gis nga suñu kër nag suñu kër dootoo fa tegal sa tànk maa ngi la fay xaar. mais te xale bu ndaw mooy suñu kër ay waay man de xale sax laa foogoon moo taxaw di wax ak man nii naan suñu kër ma nga tegal sa tànk mais te xale bu ndaw fii du ma yàqal sama génn nag.
Merci jàmm. ñu rek naka sama bi. mais dinaa la gisee. maa ngi sant yàlla bu baax. yaa ngi noos. naka liggéey. waaye sant yàlla bu wër. yaa ngi ci jàmm. yaa ngi am jàmm baax. waaye maa ngi liggéey. yow bu nga ñëwee ba léegi benn yoon laa la gis. ñàkk jot ak nekkoon ci ay xat-xat rek yaa ma gën a xam. noonu la boo doon ñibbi si nii. mets-toi à l'aise ça va ci la nekk. waaw sant yàlla bu baax a baax a baax alhamdulilah naka. ça va nii booy. mais namoon naa la de. maa la raw fuuf. mais lépp jàmm. sant yàlla bu wër. alhamdulilah tey dama ñëwoon xam nga yow da nga di sama doomu ndey. loolu dëgg la. te doon koo xamante ni sama genn wàll nga. dëgg la balaa maa dugg ci dara danga koy yëg. ba tax na Aïda ñëw na kër ga. ah bon. expliqué nag man ne ma dafa demoon consultation xaw ma. waaw wax ak médecin bi consulté ko ne ko ana sa jëkkër mu ne ko mu ngi fi mu ne ko wol ma ko mu ñëw daf ma convoqué xaw ma nag lu mu may doyee ma ne comme balaa may dem te bëgguma ñu réeroo ci benn kàddu tooguma jóg naa dem gis naa sama papa waxtaan ak moom ba ma waxee ak moom nag moom it li ma dénk leen la mooy nit moom bu la woowee bu la joxul wax la kon demal ba xam lu mu lay doyee ma ne nag su may dem naa fi jaar yóbbaale la ñu dem ma xool ba xam lu mu may doyee. booy am sa fulla dama bëgg nga am fulla ak fayda yaa ngi may dégg boo demee lépp lu la médecin yi wax nga déglu leen lu ñu leen wax lu ñu la wax nga tontu leen bu fa dem nag di lew-lewal sa bët yi nga yegg di sa bëtu yërmande yi nga leen di def yenn yi ba ñu dugal la dégg nga booy engagé wu na nga engagé wu ci lu leer loo xam dégg nga man daal loolu laa lay digal ëmb bi yow xam nga ni ëmb 1 an et quelque la yaa ngi dégg ngay fekk ñu lay woo ay kaay fii kaay fee boo demee xamal lu baax looy wax. en tout cas daal lu ci mënti nekk bu demee ba toog dinañ xam. parce que bu waxee dinañ xam lu ñuy def mais tant que xamoo lu ñu lay doyee. waaw loolu tamit de am na moom waaw baax na comme que noonu nga ko gisee grave mën ngaa dem xool leen. daal affaire yi moom mooy loolu yàlla baax na. yàlla baax na. waaja koo takk yow laa déglu de. man may célibataire rek yàlla baax na. ci noonu nga bëgg a dégg nii. non xalaat. yaa ngi jëm mag maa ngi ci de maa ngi waaj de. yaa ngi jëm mag bi. maa ngi waaj maa ngi. bu mu la tax a ragal nag. moo xam rek parce que situation ñëpp yi duñ boo benn. yeeg yooyu noonu dama gën a xam boo yéegi daal seen mbir man ma cee tey quoi. yow bul jàpp na jigéen ñëpp yem waaw loolu aussi mooy loolu quoi. waaw moo tax ñun ñëpp yemuñu mais il faut nga xool baax bi quoi baax bi lay xaaral ba gis. tëppil say bët bu baax. incha allah da nga xool fi ngay dugg. yàlla baax na. loolu lu am solo la. jigéen ñi bari nañ. moom jabar moom jigéen moom manqué wul ci dëkk bi. non loolu moom mais jabaram moo manqué. jabar moo boo déggee ñu naan jabar nag la ca biir moo tax ñuy wax. jigéen ñi moom bari nañ ci dëkk bi boo génnee léegi nii nga gis koo tax. vraiment mais la tax ñu naan jabar moo bari woon. surtout jamono ji toll. booy daal yow ñaanal ma rek ma am ku baax quoi. yow est-ce que pare nga. non pare naa ku baax laa gisagul rek. yàlla baax na di nga am ku baax léegi incha allah. Jóob foog naa ne li ma war la woon ak yow léegi mot na. léegi li ma bëgg mooy nga xool li nga am fii ci bagage nga ranger ko le plus vite possible. génn amal ma sama kër. ma dajale samay bagage génn kër gi. bien sûr. xanaa da ngaa fàtte man ak yow ci kër gi maag yow ba bâtiment bi wàcc suñ kaw
mais kër gi duma ko koy génn te dafa am loo yëgul te sax le cas de Alex c'est parce que ne da nga kitoo ak moom ndax nga sa bopp remise lay laaj 1 million francs CFA. man damay rêvé wala la coo yéen lan la mais lan mooy seen problème Alex nga wax gis nga li ma sekkoon ak Alex du léegi jeex na loolu li ma ko ameloon jox naa ko ko amut Joe Kanouté yow foog naa booy wax doo déglu sa bopp gis nga affaire bi bañ koy tracé c'était juste pour ku nekk am ci lu mu ci war a am te fa la yem après ku ne dem nga taxaw fii amoo loo may wax naan ma Alex nangam man tamit sama part nangam xamalal la yow Alex du ngeen laal 1 franc gis nga 1 million bi Alex di laaj mieux vaut nga jox ko ko il faut nga xam leen yaa engagé Alex 1 million Alex bi muy laaj remise mieux vaut ñu jox ko ko jënti remise moo gën ci am. Oui, entrez. Ça va. Ça va, naka journée la. ñu sant bu baax alhamdulilah. alhamdulilah. naka yi tey. ça va sant bu baax. bàyyi ci jàmm. oui maa ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah. Thiat tey dama la seet si woon pour ñu waxtaan ci sa diggante ak Amina ndaxte nga dem bitim réew def fa ñaari at ak bitim réew ni mu mettee coono ba fa nekk tumuraanke ba fa nekk ak seddaay ba fa nekk loolu lépp nga tënk ko ngir sa njaboot yàlla def nga ñibbi si fekk nattu sa ginnaaw metti na trop nattu nag gis nga buy ñëw day ñëw rek Amina wa ngi nele sa prison ba ñu téye si affaire drogue muy benn ñuy wax loolu pare bu ñu beneen natt bi ñëwaat dal suñu kaw Aïda nag lii kenn àndu si ak moom muy man muy sama yaay amul kenn ku si ànd ak moom mais nag yow yaay góor tewul fàtte ni grand toog nañ man ak yow benn budul ñaar nga may jox ay conseils yoo xamante ni ay conseils yu àdduna yu baax la ma ko daan jëfe nag ndax sa jëmm ji ndaxte dama la jàppee comme ku ma bokkal ndey ak baay jàppe la mag donc yaakaar naa ni natt bi bu tawoo suñu kaw yow yaay personne bi gën a mën a placer pour régler lii parce que aussi tamit bul fàtte ni Aïda sa jabar la ba léegi nii su ma sañoon daal nga woo ko waxtaan ak moom bu baax a baax.
xame woo ma ñàkk fayda xame woo ma ñàkk fulla soit ñaata at laa def ko matul sax 2 ans te yow xam nga ni lépp lu ma fa mën a def ak lépp lu ma fa mën a liggéey ay la moo tax parce que dafa am fu ma ko tegoon mosuma bëgg lu ko naxal bëgg lu ko neex moo tax ba ma demee ma fas sama jom ne kut ko kut dinaa def la tuub ak kayit ñu bisi gis nga ni ma jàppe woon ay la ci kër gi lu ma am mos naa moom laa ko yéene comme am na loo xamante ni bu amee man su amee ku ñu war a wax ay la mais du man mosuma toog benn jour te woowu ma ko li ma koy woo ci journée bi dafa bari bëgguma mu wéet bëgguma mu am benn problème soit nit def na Europe 5 ans wala lu ko ëpp yow fekk jabaram toog di ko xaar mais defuma sax 2 ans yu ma ñëw ñu ne ma sa jabar daf ko mu sa ginnaaw soit léegi ñun ñuy tukki est-ce que ñun sañeeti nañoo tukki di bàyyi suñu jabar ginnaaw dafa metti nga ñëw kuy bàyyi doon ci xamu ko mais soit jigéen nan lay yeme ci kenn te xamul ko jur doomam c'est impossible mënul nekk kon déjà rek xel day tey foofu xamoo sa bàyyi doom soit man ak Aïda c'est fini. Jeanne dafa mel ni déggoo li ma la wax dama ni Aïda li mu def nii kenn ànd si ak moom dama bëgg nga essayer comprendre situation bi lan moo nekk si biir ba pare parce que kilifa nga te kilifa du gaaw a jël décision dama bëgg nga xool bu baax a baax bala ngay dogal dara sa diggante ak Aïda lan moo sabab mbir moom loolu moo tax ma ñëw di waxtaan ak yow nga jéem a essayer lan moo nekk si biir bala ngay jël dara. c'est moo xam lu tax ñëw mais Aïda li mu def dafa metti mais daal encore une fois man ak moom jeex c'est fini yow nag man du ma la mere ndax li nga war a def rek nga def te jàppe naa la sama frère ba pare te dara du ko tëddee. Jeanne li nga wax kenn du ko dindi te na nga xam ne aussi tamit kenn du la mel parce que yow yaa nekk si dëgg waaye man li ma mënoon rek mooy sol sama daal di ñëw waxtaan ak yow comme que noonu nga ko gisee nag yàlla baax na man maa ngi ñëw dellu kër. incha allah boo doon ñëw kër. ok kon Jeanne maa ngi ñëw yëg kër gi. boo doon ñëw waa kër.